man compte bu tollé fi sax man man dafa bind yalla da fay yokku te produit nak na ci di gëna tag wallahi yëru na mason mason yi kenn du ñu salam aleikum wa aleikum salam mason yi kenn da soxna ci wa kay fa soxna ci yow kala romoni wala xat nga romu ci kër gi soxna yow lo jikko ko fune fra bëggu dugg sama bir kër nak salam aleikum be ben la waye nga bu re bëggu dugg fo jëm ak ko xet waye man wax na salam aleikum wax nga ko fele waye bo ñëw fi war nga ma mëna taxaw laaj mëna ma ki la xet suma fu fi nekk may la mu fi su fi nekk may la nekk ko xet deri deri la xet deri da ko fi wa dañ ma yëndi ci mom nak waye nekk fi ah soxna ci deri da ko fi ay yow mom da nga naxari deret yow wa sama sama deret sa ngeen ñu nekk ci de sama deret man sa ngeen ñu nekk ci ta nga xaw ni xamna ne nak ku pa ku reppi nga nak rew ah reppi kay wa wa reppi dama reppi de wa di nga fekk nak ma la gëna reppi man ah waaw parce que duggal na ci kër gi mané salam aleikum waaw waaw wa lool doy na xel doy na xel waaw waaw demal sa xel mu doy ak lool mu hand ak mom li dox li def doxal doxal no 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 bu wax demal oui ma wa su ñëwé né ko lacc na ko fi ah wa fo toj mo toj wa seen kër fi la toj bana ay dem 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 ñak klas soxna soxna kay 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 xolal kay kay bëcc ko kor leen né kay ci bëcc ko nga da ci li nga bu ñu bëcc ko kor leen wa mi def ni no kay kay soxna yow yow gëri wa fan man wa wa fi la wa wa yow ci koñ nga dëkk wala fo dëkk man di gan la gan wa ci koñ suma tata la ñoo lacc sa tata nga ñoo lacc wa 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 ci koñ bi fi nga dëkk daal wa ah lu xalé jigéne naan sa ndom mo mëna ko la may nom ka sénégalais ga wa numéro ma xamna né yow ko wara man ciép nga yow mi tojal nga tojal may fi ba sax ko ko la jikko faal akko do def lamb la xam fo tollo la ko bang ni nak wa wa top na ma ya ma la gëna neex ba bax na dina ci ñëwaat nutu nutu man asulaatu do astu wa ma tango su mo jangal su yo mi am nga beus ba jangé la def ya xaw nga lu xalé jigéen la jangé la def ba ya waaw waaw la di ci yow da nga jogé dal ko la wa do dugal pos na gamay ma tout dama pass kay kay oui ma xam nga lu bëgg dédi jox ma numéro bi ma whatsapp lo warang ma jox sa boss lool graw lool duñu bolé ya nga amati def waaw mais téléphone bi dama ko bay ci kër bi da nga wax numéro bi rek dina waxal ma bindu ko xalé bu ko raf ma raf waxal da nga bindé sa téléphone nga jox ma bala ma am mère way soxna ci téléphone baangi tam man na genn ñu fekk nga ne mess dem dédé lo duma ko def ah ko xara ma daw dem jël téléphone wa dawal ma bo fi bouté mettre nak taxawal xaru ma ñu ngir yalla ak yoonentibi dina la xaar ngir yalla ak yoonentibi wallahi dina la xaar ngir yalla ak yoonentibi ma nga ñoo man mom ki bo ak yaaya mi ha li doy na war man dina xaar xamul lu xew xamul bur dina way na xam bur sayn defal mo ko fi wayo lay def ak jini man kay ma nga xol ni ndom ba mané wayo wa yo man sa portable bi mo faw ma ci dara wa leg waxal te nga jox ma sa numéro rek ben yo waxal rek wa gindo wa mom la wayo li mutul dara di way li la di wa bax na randuma randuma xola na la ko whatsapp wa bax na dobi ram na jar na fi way bi nak mo sama bo jël ko man nak xamul duma gëna ci lu xali goori nan gatt sa astaghfirullah ci koor astaghfirullah astaghfirullah xale goori na fen fam la ñoo takatan way ñanku dobi ram jël rek lay baye ñanku hatta na ñew ma gis xale bi ma gis ko bu xol ma xol ko mu nek xale bi ko sa man ñanku sa la mu dugg way ñanku est ce que tay mu sukkel ñanku
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na def mako amul patio lena nga ci nako wal sante yalla alhamdullilah ya cool alhamdullilah nako fo bayo ñu den am organisation bo xamné am den lay ci walum lima len de neka di dimele ño xamné am sen loxo jottul ganaw so legi am keer bi moy am keer bo xamné am sen ton na sama ganaw ay da sali jottul ganaw jottul son boss jottul ganaw son amul patio mu fi onkul patio no son onkul da keul sou ba leg nakou wa comme nima la ko waxe ci ganaw leg den am organisation bo xamne den nek di dimele niti niti yo xamne sen lo am jottu ganaw so fu nek ni am sen ton len nek right now so dafa am envelope bo xamne danaka mom len ko wara jox am because am dinen ko call wa envelope lui problème tamit dino am su ko reke jox nen ko ko ah gisun ko leg dafa melni den ko tubal so danaka am lolou moy am bir bi wa so wayo so wadi falna de kayo yo fo fo pa yo envelope awa yo ka angale ango seta leg noko gise leg mo yo so wayo afeli da go fut fut ango fo fo apo wow wow mama fulna ko lew mo ngoko do so wa suñu wow fo na lu lay wara def ndax def nek am time ma suñu nga jokoli ma yol keul gi waye legi dina la pa fatale wat li bu len nangum reer su reere leg dafa melni am saxu tiep ye am limol yo len wara jokal wa dulel dulel li ka wa asim da ko leg la dulel li ka ma lel mo ko lew mu lel wa asim acha jere wa ma he dem wa jole tu wa e jambal lo fo fo e jambal le jambal mu wul suno la dans jot inshallah wa ko